أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñu ziar leen bu baax ñu baaluwaat leen ak ci bis bi nga xamante ne ni bisu àllarba la ñuy ziar mbokku réew mi mbokku jullit yi ñu ziar leen ci koor gi mbokku chrétien yi sunu mbokku chrétien yi xam ngeen ni ñoom it ñu ngi ci carême te lii des ci seeni bis ñoom bareetul ñu ndokkale leen ndaxte réew mi ñun ñëpp moo ko bokk te ku ñaan rek pour réew mi tax nga ñaan ñu ndokkale Sénégal yëpp nag di ñaan yàlla fépp fu waay toog rek yàlla defal la jàmm bépp kuy doomu réew mi moo xam foo mën a ne ñi ne ci réew mi ak ñi nekk bitim réew yëpp ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di ñaanal jàmm te xam ngeen ni ñu ngi ci fête de l'indépendance ndax démb la woon ñeenti fan ci weeru avril mu nekkoon bis boo xamante bisu moom sa bopp la te moom sa bopp dafa neex bu dëggoo te ñu gëm ko te mu wóor nii rek léegi lu war a mën a am ci réew mi rek ci suñuy pas-pas la mën a amee ñu ñaanal réew mi yëpp nag ñaanal ki ko jiite di le président de la république le gardien de la constitution lañ koy wax ndaxte démb bi ñu ndokkeel ko ci li nga xam ne moo am ci défilé bi mu di président Macky Sall doomi réew mi yëpp nag rawatina nag ñi ni di ay soldaar moo xam soldaar buñ ko waxee nag militaire bi ci la bokk gendarme bi ci la bokk policier bi ci la bokk service d'hygiène ak douanier eaux et forêt ñoom ñëpp ci lañ bokk képp kuy takk der lañ leen tuddee ñoom ñëpp ndaxte fête bi démbu colonel Saliou wax naa ko ma ne ko fête bi feetu soldaar yi mu ne ma non feetu ndaw ñi la loolu tam gën a tee neex ndaxte gis nañu xale yu bari yoo xamante ni feeñ nañu ñu di ay xale li ci gën a tee neex nag mooy sunu ñetti président yi nga xamante ni wane nañ leen waaye yaakaar naa ni coupe bi sax président Wade moo ko jël ndaxte xale bi moom bi mu taxawee ci oto beeg grand boubam ba ni nii ak bële bi moom vraiment macha allah dafa rafet lool ñuy ndokkale it ñeneen ñoo xamante ni it buñ bokkul ci nguur gi di ku jëg politique gi ñoom it ñu ñaanal leen yàlla defal leen jàmm. réew day am opposition dafa baax ci réew day tax ki jiitu man di xalaat ni bu defee ak ndëngte dina am ku taxaw war ko mën a xamal te loolu it dafa am solo ci démocratie kon yàlla nag tàppe xol yi parce que man ku mel ni man nag damay faral di wax sax élection yi yëpp lan waroon a annuler ñu xool na ñuy def ba ñëpp toog ñu waxtaan ñu defar réew mi bu ñu defaree réew mi ba pare xam meññeef yi fan la jëm waaw ndax réew mi yëpp a ko mën a jariñoo te ku nekk am nga ci xalaat ñu doog a xalaat leneen waaye bu loolu mënta nekkit ñu toog ñu waxtaan ñu xool naka la ñuy def ba réew mi am jàmm naka la ñuy def ba réew mi ku ci nekk gis ci sa bopp ndaxte réew mi am na yoo xam ne talu ko danoo bari ndaw te ndaw ñi ñu doon ñoo xamante ne nii macha allah war nañ leen di bàyyi xel waaw ndaw réew mi nañ leen di bàyyi xel ndaxte ay xale lañu bari na ci ay xale yoo xam ne yor nañu ay diplôme yu bari loolu ñu naan master rek lu ko gën a raw fuuf ay xale nga ko yor ba pare boo yenn saa yi ñu ne ñu ngi ci cak xaw ma nu mu tuddati te loolu dafa doy waar yor ay diplôme di dawal cak yor ay diplôme di jaayum baana nekk ci informel bi loolu réew mu am rek réew moomu pour mu dem dina metti ndaxte ay borom xam-xam ñoo ci ne te ñooñu ñëpp war nañ leen a mën a jariñoo ñii danoo jaar université bari na ñoo xam ne danoo jaar université àdduna nag moo xaw a dem ba doy waar metti waaye ñun nanu ñaanal suñu réew ba jafe-jafe yi nu ne ak ñàkk déggoo gi am ci suñuy kilifa mu deñ ba ñëpp doon benn xol yi doon benn dëgg la na xol yi moom mën naa doon benn waaye xalaat yi mënunoo doon benn waaye xalaat na rafet
loolu la woykat bu mag ba waxoon ñu ñaanal ko moom tamit ñaanal réew mi ñaanal artistes yi waaw ñu ñaanal artistes yi bu baax a baax ndaxte ñoom it am nañ fi solo ñu ngi bay seen waar ñu ñaanal it ñun wàllu wi nu féete mu di wàllu làmb ay mbërëg lu ne ngi ci façon bu nekk ngi ci mais mu mel ni rek làmb ji boo ko dee xool c'est le Sénégal en miniature lépp a ngi ci loo soxla rek mi ngi ci ñoom it ñu ñaanal leen yàlla defal leen jàmm defal ko réew mi yépp nag ñaanal suñuy kilifa diine yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci réew mi ñu ñaanal leen yàlla tàppe seeni xol yàlla tàppe suñuy xol na ko sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh daan waxe ku baax kooku man yàlla na yàlla tàppe xol yépp ba ñëpp doon benn loolu tamit yàlla na ko yàlla def ñëpp doon benn nag daf di loo xam ne dafa am solo ci askan rawatina ci ñoo xam ne ñoo bokk réew bokk bëgg-bëgg te bokk fu nu féeti rawatina ñi féeti ci wàllu géej gi te jamono yii yu metti am ci seen diggante te dara waralu ko lu dul bëgg-bëggu àdduna ñu xoolaat bu baax seen diggante lii xew diggante waa Guet Ndar ak Kayaar ak wàllu géej gi noonu te ñooñu ñëpp ay mbokk lañu am na ñoo xam ne ña nga Guet Ndar seeni soxnaa ngi Kayaar am na ñoo xam ne ñu ngi Kayaar seeni soxnaa nga Guet Ndar bu dee da ngeen a nar a xeexoo ci seen biir benn njariñ lu ngeen ciy jëlee kenn du ci jëlee dara kenn du ci jëlee dara lu baax waaw lii war ci yéen mooy ngeen juboo ngeen doon benn waaye mënu leen a fexe ba seen xeex boobu mu amal nit njariñ te loo amul njariñ nag dañ koy teel a ba di rayante di taalante ay gaal kenn waru koo taal gaal jumtukaay la boo xamee ne cin la gaal cin la yàq cin baaxul ci doomu aadama ndaxte li ci gaal gi la réew mi di dunde te li ngeen yore ci koom-koomu réew mi dafa bari waaw yéen li nu gën a yaakaar ci réew mi yéen a ko yor li nga xamante ne ni moom la yàlla jox doomu aadama waaw yàlla dafa jël géej jox nu jël àll bi jox nu géej jën yi du jeex àll bi naat te loolu lépp doomu aadama moo ko waral lu la neex ci àll bi nga jël lu la neex ci géej gi nga jël lu ngeen ci xëccoo ba xeex ci seen xeex boobu amul njariñ ku ci yaakaar ne yaay gañe juum nga kenn du gañe ci yéen amul ku ciy gañe pertement rek moo ci am ñii ñaan nag le ministre de l'intérieur Antoine Diome mu jóg ci loolu waaw mu xool naka la leen di attee takk der yi dem fa yàq baaxul rawatina ci biiru mbokk am na ci ñoo xam ne ñoo bokk maam ci ñooñu di xeex am na ci ñoo xam ne seeni maama bokk am na ñoo xam ne seeni baay bokk am na ci ñoo xamante ni seeni soxna ñoo bokk kon bu ngeen toxewee foofu di xeex seen xeex boobu ci yéen dong lay yem te amalu leen benn njariñ musiba dong lay jur kon ñu ngi leen di ñaan xëy na du yem sax ci yéen ndaxte ci koom-koom bi dina ci am loo xam ne dafay yàqu mais bakkan yi wadd bakkan dafa cher ñu ngi leen di ñaan ngeen xoolaat seen bopp jéem a juboo jéem a déggoo ñi nu dénk wàllu kaaraange gi ñu jóg ñu wax ci yéen keroog Baye Balla fii la toog mu wax ko ni il faut ñu jóg ci yéen te loolu dafa ñaaw kon mbokk yi tey nin koy defee rek xam ngeen ni ñun làmb la ñuy ñëw di waxtaane waaye ñun dañuy wax ci réew mi parce que ñun it ça nous intéresse waaw ñun lépp nu intéresse tout ce qui concerne ce pays là ça nous intéresse waaw moo tax ñun lépp loo xam ne dégg nañ ko ci lu war a mën a jur jàmm ñun dañuy jóg ñu wax ci kon loolu moom lu baaxul la loolu nga xamante ni diggante Guet Ndar la ak Kayaar yéen a bokk géej gi kon xeex bi amalu leen benn njariñ ngeen xoolaat seen bopp bu baax yaakaar naa ni dina tax juboo am wóor na ma ni am na ñu ne Kayaar seeni turandoo nga Guet Ndar wóor na ma ni am na ñu ne Guet Ndar seeni turandoo nga Kayaar wóor na ma ni seeni soxna noonu vice versa kon lu ngeen di jotee lan la lu ngeen di xëccoo kenn du gañee